waaye sëriñ bi laaj ak njot mooy lan njot di daa mel ne buñ ko waxee mooy ñaan la gu ñuy ñaan goo xam ne dañ koy ñaanal néew bi di ci sàkku yàlla jote ko ci sawara mooy jëmm ji bu fekkee ne defoon na ci ak dundam loo xam ni naroon naa tax mu dugg sawara sunu borom ci ñaan gi ñuy ñaan mu doon ak njotam ci sawara maanaam mu jote ko ci sawara nga xam ne da koy jéggal mboolem lu mës a def te dugal ko àjjana loolu la ñuy wax njot nga xam ne ñaan gi daal mooy wuutu mooy dox digganteem ak dugg sawara loolu nag lu sax la lu wér la lu am la itam bari na itam xeeti ñaan yuñ koy defee xëy na bërëb bu ne ak nañ koy defee sëriñ bu mag bi ci silkul jawahir indi na fa wax joo xam ni daa mel ni mi ngi ko jëlee ci kitaabu nuure ni bu tamimi wax ne képp koo xam ne bu ñuy suul nit ki jël nga ci suufu su bàmmeel bi jàng ca inna anzalnahu saar wa juróom-ñaari yoon daal di koy dugalaat ci bàmmeel bi maanaam bala ñu ko suul nga gaaw sot nga dugal ko ca nee na borom bàmmeel boobe kenn du ko mbugal ci bàmmeel boobe loolu la sëñ bi wax bu dee noonu fii nag daarul moo dama seetlu moom dañuy suul ba noppi doo koo jàng waaye daa mel ne sëñ moom la mu wax mooy bala ñoo suul ngay jël ci suufus bàmmeel bi jàng ci juróom-ñaari yi naan sa naaw dugal ko ci ñu doog a suul loolu boo ko defee borom bàmmeel bi kenn du ko mbugal ba tey sëñ bi wax na itam ci buntu boobu bunt la boo xam ne yooyu rek la ci wax tudde ko fawaidu fi dikri al xiyalil muxallisati min mawaqif al axira ci silkul jawahir buntu bu am solo la wax na ci itam ne képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah juróom-ñaar fukki junni yoon nee na loolu ak njot lay doon ci sawara ci moom nga xam ne doon du dugg sawara daal bu fekkee naroon naa dem sawara itam loolu dana dox digganteem ak dugg sawara mooy suñu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar yu mas a def yëpp te dugal ko àjjana ko xam nag laa ilaha illallah ni mu rëyee moom benn bi rek am na xadis yu wér yoo xam ne wax na ne ëllëg yowmal xiyaam nit ki danañ ko wan ci ay jëfam yu ñaaw maddal basar ci loo xam ne yëpp yu ñaaw la bam naagu jàpp ne moom du mucc waaye ñu indil ko benn bitaaq boo xam ne dañ caa bind laa ilaha illallah bu mu mës a wax nee na bitaaq boobu far mboolem lu ñaawteef yëpp mu taxaw nag ci bërëbu yiw yi bu ko defee mu dugg àjjana loolu yonent bi wax na ko xadis yu bari root na ci wàll man qaala laa ilaha illallah daxalal janna ngir ñi nga xam ne dañuy wedd yu mel noonu moo tax mooy wax loolu waaye loolu sax la juróom-ñaar fukki junni laa ilaha illallah ak njot la ci sawara loolu suñ bee ko wax mi ngi ci silkul jawahir bu dee noonu fii daarul muxti nag daa mel ne bismillahi rahmaani rahim moom la ñu def fukki junni ak ñaar defal ko néew bi wala moo faatu loolu nag lenn ci am mooy néew bi moom mu defal ko boppam bu ko neexee yooyu yëpp lu mu ciy dégg te man ko mu defal ko boppam ci dundam wala mu sax di ko def rawatina ci mujjug dundam bala moo defal lu ko yàq wala yu deme noonu waaye itam ñu defal ko itam dara nekku ci borom xam-xam yi mboolem borom xam-xam yëpp rek maase nañ ci dëppoo ci ne jaam bi bu faatoo mboolem luñ ko defal ci ay julli ak ay ñaan ak ay jàng alxuraan yooyu yëpp dana àgg ci moom ñi koy weddi tey sukkandiku ci ida mata al insaanu inqata amaluhu illa min salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalihin yad'u lahu ak wa an laysa lil insaani illa ma saa ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe rek waaye borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne ndax ñoom dañoo déggul wax jooju daal ndax ginnaaw am na doom ju baax lu mu jëf aw waladin saalihin yad'u lahu doom ju baax bu koy ñaanal mu agsi ci moom rek loolu kon li ñuy defal nit néew bi kon dana ko jariñ sadaqa jaariya li mu fi bàyyi itam nit ñee koy taxaw yool ba di ko fekk xam-xam bi itam moo xam ab téere la wala waaye lu mu ci mën doon ay nit a koy taxaw ngir mu fekk ko te suñu borom wax na ci alquran ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman xam ne dañuy ñaanal ña jiitu woon ñaan googee da leen di jëriñ bu wér a wér a wér waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Nasaayi netli ak Abu Dawud wax na ne bu masaa denc nit ba noppi day wax ne istaghfiru li axikum da ngeen ñaanal seen waaji wasalu lahu tathbit ngeen ko ñaanal yàlla defal ko ak dëgër ba mën a tontu laaj yi ñu koy laaj fa innahu al aana yusal loolu yonente bi moom la daa wax istaghfiru li axikum même julleeg néew itam ku ne xam na ne ñaan rek la ñaan rek la
ngok yonente bi daana wax ne ci loolu mi ngi ci téere kutubu sunan yëpp ne ida sallaytum ala al mayiti fa axlisu lahu du'a bu ngeen di jullee néew na ngeen ko ñaanal ñaan gu sell gu dëppoog maanaam gu tegu ci kaw sellal bu ngeen ko defee yàlla dina ko jégal insha allahu taala am na itam bi muy jàngale itam boo demee ci bàmmeel li ngay wax da wax ne asalaamaaleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin wa inna insha allahu bikum laaxiquuna nasalullaha lana wa lakum al aafiya ak ñaan maanaam kon nit ki liñ koy defal ginnaawam loolu lu koy jariñ la lu koy fekk lay dem am na nag ñi nga xam ne ñu topp imaam ahmad ibnu hambal imaam ahmad ibnu hambal dañoo wax ne ca ak njëlbeenam dafa gisutoon xadis buy tegtale ne nit ki ginnaaw mënees na koo jàngal alxuraan wala yu demee noonu waaye nag ba mu ko gisee rek da ca ànd wax nañ ne benn bis mas naa fekk ku ñuy denc am na genn góor gu nekk ci wet gi góor goo xam ne xëy na bët yi neexul muy jàngal alxuraan imaam ahmad wax ne xabru dañu fa jàngal alxuraan loolu bidaa la nee na bi ñu génnee muhammad ibnu qudamata wax ko ne ko yaa aba abdillah ma taqulu fi mubashir an abdirahman ibn ala ibn lajlaaj an abihi ne ma laaj ko waaw sanad bi maanaam nit ñi loo xam ñoom ki ñu wax mubashir ibnu ismail abu ismail al xalabi ne ko kooku moom loo xam ci moom moo xam ne ku wër la ahmad ibnu hambal jëlee na ci moom waaw jëlee na ci moom ak moom ku wër la siq la waaw am na doonte am na ñu ci wax waaye ñi ci wax amuñu benn xujja ni ko ibnu kii waxe borom siyaru alaami nubala dahabi nee na muhammad ibnu qudamata ne ko loo wax ci kooku bu jëlee ci ki ñuy wax abdurahman ibnu ala mu jëlee ci baayam loo ci wax mu ne ko loolu de umul len lu ma ci wax silsila bu wér la mu ne ko nag silsila boobu am na mubashir jële ci abdurahman ibnu ala mu jële ci baayam mu waxoon ne bu ma faatoo mu waxoon doom jene ko bu ma faatoo nag ma teg ci buntu bàmmeel bi te wax bismillah wa ala sunnati rasulillah dooga nag ma suul dooga tàmbale suul te na nga jàng ci sama bopp fatihatu maanaam ñël benn suratul baqara suratul fatiha ak suratul baqara wala ñël benn suratul baqara ak mujj ga itam mujjug suratul baqara daal di ne ko itam dama déggoon abdullah ibnu umar muy digle loole muy sàkku ñu defal ko loolu sayidna imaam ahmad ibnu hambal bi mu déggee xadis bi la wax ne nañ wax góor gi doon jàng ne ko na woyal njàng mi kon njàng wér na kon moom da koo déggutoon da koo xamutoon ay bi mu ko xamee nangu na te loolu fuqaha yëpp ba ci imaamu Shafii laaj nañ ko jàngal nit ki wala defal koy ñaan mu ne laa ba'sa biha amul jafe-jafe waaw moo tax nit ki yiñ koy defal noonu ginnaaw bi lu koy amal njariñ lay doon lool sax nag njot gi nag ci yooyu la bokk kon bari na xeet yuñ koy defee foo dem ak nañ koy defee waaye yëpp baax yëpp mat a def yëpp mat a fonk àgg na sax ci Buxaari nettali na xadis bu xorom boo xam ni dafa xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibnu Ubay maanaam da koo génnee ci xabroom tifli ko yaram wi ba mu tooy xib mu solal ko mbubbam doog koo dugalaat ci biir te loolu ku ne xam ne dana ko jariñ moom wallahu taala huwa al alim